gommi ci maye dama ya ci tanax lu na yam nanguma ko ma fanye gommi ci maye dama ya ci taaya duñu fanye ci nit ci ko ko saxal ni 100% ta fum mba ci de 100% ya ne reew ba ya Allah sax ci gondi ya Allah sax photographe photographe oui il est tel que pas ça les papiers ça il est dit la zone des zéro du bois c'est que kill bill bout de kill zéro là on est là zéro ça veut pas photo la boy a si dame la ça il est kill du bois là c'est maninga dali ngi ngay du pas kill la ñaw ay yéba do ko baye nak ngane nak ngula ngane kala ni somay lepp bi ko te nek te lo ko ko ye en ta ba ni sa pa ni o sai de 100% de pota da ta wala ko sa sa gilli da ni o la ngane ko pa ni apo de man ko le sa ko